yonent moy bayu julit ni ñep moy yelif ñep te mo gëna yo kenn ku nekk ci bopam annabi yu awla bil mu'minina min anfusihim yonent gëna yo ku mëna doon ci ñi gëm yalla ci bopam kon goor gi jigeen gi gis na re jigeen ji warna mëna sey goor gi waxna goor gi ne ko dama la bëgg may diiw sangam mu ne ko gëram na ñew ci jigeen ñe ne ko dama la bëgg may goor sangam mu ne ko gëram na mu amal seen sey ñu ando waye mané jàngalé ma ca nekk it ñakul wax jigeen ñe ne ko dama la bëgg may goor sangam ndax bu goor ga gantalé rek jigeen ñe dana ci yéggé xébum lool kon goor ga lañ wara ñaka wax bu bëggé rek ñu doga wax jigeen ñe ngeen dégg téggiin bu ndaw bobu ci biir ndax jigéen ji moom bu xasee njëkk a yëg rek buñ ko gàntalee rek mën naa damm yëgam mën naa yëg ak mànkim goo xam ne mën naa juur ci moom lu baaxul kon nañ njëkk a wax góor ga ba mu nangu ñu doog a wax jigéen ja bu jigéen ja bañee itam góor ga sañ naa demaat feneen moom ñaaniwaat kon njëkk naa wax góor ga nangu na wax na jigéen ja nangu na amal na seen sëy ci lu ñu joxe benn cal wa kana miman shahidal hudaybiya ki nak di gor gi ñu may ndaw soso ken la ci ñi téwé won xex hudaybiya wa kana man shahidal hudaybiya lahu sahmun bi khaybara amon na ben ciir ci xexu khaybar ci mangi khaybar ya amon na ci walla falama hadratul wafatu bako de ñewele xala mu wax ne inna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam naka yunent bi kat sa wajani takal na ma fulanatan diw sangam walam afrid laha sadaqan ta joxuma ko won tian walam u'tiha shay'an darra la ko joxulon wa inni ushidukum ma ngi len di sedelo bala ma degi yexil ne anni man kat a'taytuha min sadaqiha sahmi bi khaybara li don sama wal ci mangu khaybar suma de jeulna lola joxna ko muy tianam li la wax kon cianulon waye joxe wat na cian ta ala jojje bagn ko fete lu bari la la ci don walam lu bari la fa akhasat sahmaha sahman jël na ciir ciir ba fa ba'at mu jaay ko mom ndawsa bi mi'ati alfin témeri jooni la ko jaayé kon khalis bu bari la rawahu sulani bi hadith abu daud عن ابن عباس بتي ابن عباس نيتلي رضي الله عنهما نقال وخنا نه لما تزوج علي فاطمه رضي الله عنهما بعلي تكي فاطمه دي دوم يونت بي صلى الله عليه وسلم قال وخنا له رسول الله صلى الله عليه وسلم يونت نينكو اعطيها شيئا امو دارا نك تاكلنا لاكو واي فخه با جوخي دارا فخه با جوخي دارا ndax ñi bëggoon fatima bari na waaye ñoom ñëpp yonent mayu ko ca kenn ali la ko may ak la ca xew ci wax wax ju gudd ju rafet ci diggante sahaba yi waaye ku dugg ci baatu ci buntab siira ci ngay mën a duggee ci nettali yu gudd yu rafet yooyu sahaba yi niñ bëggante woon niñ yéene wante woon lu baax ku ci nekk mu ngay xool moromam di ko gën a bëggal lu baax sax ci boppam ku ci nekk bam ñaané joxuñ ko ko yéene na ko moram ma dem ci moram ma ne ko demal ñaan man naa la demal sax waxal la yonent bi ne ko yaa bëgg kenn ku ci nekk ngi yàkkamti kañ ko war a may nga jël la nga am dimbaleeku ko sahaba yi dañu bëggante woon dañu doon dimbalante kon nag sayidatuna fatima yëg na ne daal kilifa yëpp ñëw nañ bëgg nañu ko waaye bàyyam nanguwuloon bi mu ko takkalee nag ali mu ne ko ah ku ñàkk kii nga ma doon xaaree mu ne ko kii la ma yàlla digal de mu ne ko gërëm naa li yàlla bëgg ak yonentam waxin la jàngalee ci waroon feeñ rek waaye fatima du koy xeeb kenn lu bàyyam def rek gërëm na ci nettali yu baree baree bare yu leen di xamal ne lu bàyyam def rek gërëm na ndax moom mooy waarisatu abiha moo donn bàyyam gannaaw bàyyam moo yore woon maqaama bu mag ba diiram juróom benn weer yi mu dund gannaaw bàyyam juróom benn weer la dund gannaaw bàyyam te moo yore woon maqaama bu mag ba gannaawam la ko Abou Bakar dogo jot gannaaw ga la soob yàlla ba fa soob yàlla kon nit ku mag la woon moom sayyidatuna fatima
ndax moy sangu mbollem jigen ni kon may nañ ko sayyiduna ali ibn abi talib yonentene ko fa'atiha iyyahu wa yonentene ko a'tiha shay'an nang ko jox dara nak muy cianam qala muné ma indi shay'un aw madarakat qala yonentene ko ayna dir'uka al-hutamiyatu sa mbubum kong mi ngay xexé ji ci xex ya nga xamna ñu koy askane hutaymiya hutaymiya la giiru hutaymiya ñoo defar mbub kong bi wala bok ñu né mbub kong biñu askane hutaymiya moy jassé yi daan songu ci ali ci xex ya jassé ju ci dal ali rek day poñété wu mok ni mat batay lo ci wax rek ñu né motax ñu né mbub ma dir'u hutaymiya la mune ko ana sa mbub kong mi mune ko magi qala hiya indi ah mugi ni mako yare qala fa'atiha iyahu jox ko fatima muy cianam waye ci net li bu guddou bobu mané bañ jélé dir'uba sahaba yi ñom abubakar radiyallahu anhum né dañ koy jaayé ci marché ba ndax ali yu mëna am lu mu cene fatima bañ rombé sayyidina usman ibn affan mune len fu ngeen jëm ñu ne ko ah yenente bi de moy may ali yi domam fatima ta amul lum ko cene bu bam ko ngam mi lañu jaay ci marché ba mune bu bam ko ngum ali yu jambar ji ñu jaay ko ndax cianam dal di jël alal ju bari jox ko ñu takke ko fatima mané sahaba yi dañ bëggante won dañ doon dimbalante dañ doon def yalla rek tax nañ ko roy nak ñun ñep ci waxtu wu nek kon fa'atiha iyahu jox ko mbub mi rawahu solo nabi hadith an-nisa'i wa abu dawud wa al-hakim wa sahahahu wallahu yalla a'lamum rek ko wa a'lamu tam rek xam kon kumu don ci yeen ngeen yek ne beug na jabar waye dajale len sen ci ay tout dimbele ko mu dem takki jabar ku ci beug jabar ci yeen say mbokk ngi nañ ko yek don len sahaba yi way jigen yeen itam don len fatima tak don len jigen ñu bax ñewon dembu ku bëgg lu bax li kat batay ñu bax ñaangi fi de roy way ñu mag ña ñongi ni di sahaba yi ridwanullah alayhi ñal yalla may len gërmal dem qad yakunu sadaqu amalan wax ne ñu cyan buñu genné muy ay alal waye batay itam qad yakunu man na nek cyan qad yakunu man na nek as-sadaqu cyan amalan di jëf ñu jëf lo ni rek jëf jëdi cyan nga batay man na nek an sahl ibn sa'd radiyallahu anhu ne anna imra'atan ben jigen ja'at ñewne ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci yonent bi fa khalat muné ya rasulillahi yow yonent bi yalla bi jitu ñewna kat li ahaballak nafsi ngir ma may la sama bop jigen ñew ci yonent bi ne ko dama la bëgg may sama bop fa nazara ilayha yonent xol ko fa nazara ilayha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yonent bi xol ko fa sa'ada an-nazara mu yegal beutam mom yonent bi ilayha ci ndaw sa wa sawabahu mu kowel xol ga kowel beutam ci ko manam xol ndaw si ci ko suma ta'a ra'suhu wacce wat bopam manam xol na ndaw sa ci ko ba ci suuf falama ra'at al-mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an falama ra'at ba gise al-mar'atu jigen je don may bopam yonent bi ne annahu naka mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam yaqdi fiha attewul ci mom miko may bopam shay'an dara jalasat togna fa qama rajulun fofu la daldi toge ndax yonent tontu ko fa qama rajulun ben way daldi jog min ashabihi ci sahaba yonent bi la bokkon sallallahu alayhi wasallam fa qala muné ya rasulullah yow yonent bi yalla bi in lam takun lak bi hajatun bo soxla wulen ndaw si kat fa sawijniha takal mako man fa qala yunus sallallahu alayhi wasallam niko ala hal indaka min shay'in ndax am nga dara qala la aw ma dara nak wallahi ya rasulullah qala la wallahi ya rasulullah ma ngi lay gëjël ne yow yunus bi yalla bi dara la amul luma ko jox qala izhab ila ahlika demal ci say bok fanzur nga set ndax di nga fa jile dara fanzur nga set hal tajidu shay'an ndax di nga fa amé dara
fa dhahaba mu dem seti ay bokkam suma rajaa top mu delu ci wat nak fa qala mu wax ne la wallahi ya rasulullah ma wajadtu shay'an demna seti sumay bokk di way awma fa dara qala yunent ne ko unzur walaw khataman setal lo am donte ben jaru la sax min hadidin bo xamne sax du jaru or wala khalis waye nay jaru weñ gu ñuul rek fa dhahaba suma rajaa mu dem delu ci wat fa qala mu wax ne la wallahi ya rasulullah weñ gu ñuul sax wala khataman min hadidin donte jaru weñ gu ñuul la sax awmako walakin hadha izari waye lambay bi demako mom lambay malan la mumu wodo ak menen malan mumu tek ci ko malan mi ñuy tek ci ko mom lañu wax izar muneko izar bi demako mom falaha nisfuhu man nako jox genn walu izar bi فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يونت نكو ما تصنع بإزارك إن لبسته جيجين دي كون نموي مانا جوتي إزار بو فكي سول نكو داخ مومغا أم تي بوبو مومغا سول بوكو سولي كون نكو جيجين جي جيرينو لم يكن عليها منه شيء بوكو قاسي سول لونكوي جيرينو تي وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء تا موم بوكو سولي موم جيجين جي دوتو أم لو سول كون نوكو جوخي fa jalasa rajulu gor gui daldi tok hatta tala lu yag xamne dal pexe amatul hatta tala majlisu wo togay ba yag na lol suma qama mu daldi jog faraahu yonent gis ko faraahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yonent gis ko mu waliyan mu ngay jog di dem fa amara bihi fa duaya yonent digle ne wo len mako mu ñew falama jaa bam yekse qala yunus sallallahu alayhi wasallam ne madha ma'aka min alquran lo mokal ci alquran qala muné ma'i suratu kaza wa suratu kaza mokal na sa sangam de jot na ko meuna mokal ci alquran ñu né ñaari sar yoyu baqara la gali imran jotone nako mokal qala ataqra'uhunna an zahri qalbika ndax mokal nga len ba man ko tari قال نعم وكلنا لين با من كو تاري قال اذهب دمل فقد ملكتها بما معك من القران ماينا لا نداو سي ليغا موكال سي القران موي سا جام كون لولو جيف لا وفي روايه تي بنين نيتلي ني ني سويتكها بما معك من القران نيكو كو يوننت تونتو وون موي تاكالنا لا كو سي ليغا موكال سي القران rawahu al khamsatu wahini ben la jurom yeb solo nañu bi hadith an anas radiyallahu anhu ne an nabiy nak yunus bi sallallahu alayhi wasallam a'taqa gorel na safiyata kuñ ne safiya waja'ala 'itqaha sadaqaha mudaf lay cenam ga lay gorelam ga muy cenam ga safiya bi nak bintu hayyan la عن ابي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال واخنا موم يوننت بي صلى الله عليه وسلم ني ثلاثه نيت يؤتون دنن لين جوخ اجرهم سين يول مرتين ñaar yon نيتانغي سين فاي دنن كو ديف ñaari فاي عبد ادا حق الله وحق مواليه جام بو خامني dana jaamu boromam liko war ci jaamu yep mu def ko kako momit di sangam lako war ci mom yep mu def ko koku yalla ñaari fay la koy fay fa zalika yu'ta ajrahu marataini koku dinañ ko jox fayam ñaar yoon wa rajulun ak way jo xamne kana de andago jariyatun dafa am ben jaam bu jigen wadi atun bu rafet jariyatun jeb jaam bu jigen la am bo xamne wadi atun ku rafet la fa adabaha mu yarko yarub l'islam yarko fa ahsana adabaha ba yar barasat suma ataqaha mu gorel ko suma tazawwajaha mu takku muy jabaram neena yabtaghi bidhalika ta ba muy koy tak muy jabaram lam ci jublu won rek moy wajhallahi daf jëlon sakku rek ngeermande yalla neena fa dhalika lolu wala koku def jef joju yota ajrahu marataini dañ ko fay ñaari fay yar nako gorel nako tak nako kon djublu way bu rafet bobu ñaari fay la ci yam
wa rajulun ak way jo xamne amana bil kitabi al awwali thumma jaa al kitabu al akhir fa amana bihi fa dhalika yu'ta ajruhu martain wa jo xamne dafa nekkon ci ñak l'islam wala bok sax nekkon na gannaaw bu l'islam wacce ci diina benen budul diina islam mo xam diina isa la wala diina musa la gëm tawret ak linjil waye mu bayyi wat ngëm goga ñew gëm alquran gëm na yëneent yalla mustafa sallallahu alayhi wasallam kon alquran legi moy téréem dana am ñaari yool yoolu mu nga won ci diina jele bayyi nako ñew na ci diina ji ñaari yool lay am kon koku mo upp yool ki nga xamne nekkulon ci ben diina xey rek dugg ci l'islam rawahuma solo ne ñaari hadith yoyu al khamsatu jurum yef wallahu yalla a'la mum rek kowe wa a'lamu tam mum rek xam yajibu as-sadaqu bil wafati aw bid dukhuli jan dina war ñikoy matal ci jamono bo xamé ne nit ki teud na ndaw señ ko may ñe rek jan la war na buntu bi ci lolay jangale سئل ابن مسعود رضي الله عنه ابن مسعود دنجو لاج عن رجل تي واجو خن تزوج امراه دفا تك جيجين ولم يفرط لها صداقا تجخو كو تنم ولم يدخل بها تدغولك موم حتى مات فردي نيول كو مودي فقال لها ني نكو مثل صداق نسائها بنكو كو لاجي فقال دا ورني لها موم داو سنا ام مثل صداق nisaaha kem la jigen ñey moromam bi am ci cian kem lool rek lañ koy jox manam ay bokkam askan wu mu bok kem cian yeñ leen di ciané rek lu tollu non lay am la waksa wala shatata la waksa duñ ko wañi wala shatata ken du ko eppalitam non lay tollu wala hal mirathu tey dana donu gor goga wa alayha li iddatu tey warna ko nak mu japp adda itam ci mom jigen juñ tak kako tak jotagula joté ak mom ci liñu xam jëkër ak jabar di ca joté far jëkër jëdé joxaguñ ko won cyan la mune na jot cyan ga yépp buñ ca wañi dara buñ ca yok dara lay cyan lañu xam dal ca cyan yuñu xam ya nañ ko ko jox teyit nak dana donu teyit dana japp ayta ayta ku fatu faqama ma'qil ibn sinanin al ashja'i ki jog tuddu maqil domi sinan ngi len ñukoy askane ci ashja'i dal di jog fa xala muné ada rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi barwa'a binti washiqin mithla allati qadayta ni nga ko atté de yow ibnu mas'ud ni nga atté de yunus bi sallallahu alayhi wasallam atté won nako ci barwa'a mi don domi wa sheikh lu mel ni nga atté dal la ko atté won fa fariha biha ibnu mas'ud dal di bekk lol ci bam atté bo xamné amna ko sédel nako yunus atté won nako ni rawahu salona bi hadith ashabu sunan han basrat ibn aksama al ansari radiyallahu anhu annahu mom neena qala lin nabi sallallahu alayhi wasallam waxna yunus nako tazawajtu imra'atan man de takna jabar jo xamne bikran jankala fi sitriha fa dakhaltu 'alayha fa idha hiya hubla man ko takke ci sutura man ko takke ci kërëm waye bama ko takke ba joté ak mom dama fekk ne ndek dafa ëmb fa qala nabi sallallahu alayhi wasallam yunent ne laha sadaqu bima stahlalta min farjiha na jot cianam ndax jot nga tedd ak mom na jot lay cianam waye nak wal waladu abdun laka dom joju mu ëmb sab jam la bu fekke denc nga ko dal gërem nga mu wara nek sa jabar dom joju mu ëmb sab jam la fa idha waladat fajlidha bu amé dom ba manam bu wasine dom joju setal nak fajlidha aw fajliduha aw fahuduha atte ba wara teggu ca mom tegg len ko ca
su nekké mosson na am jëkër manam jéglo won té jëkër jojé jurul dom ji mu ëmb kon dafa ndialo faj li duha kon na ngeen ko door faj li duha nang ko door yow wala ñu né faj li duha na ngeen ko door niko alcorane waxé bu féké jotton na am benen jëkër kon jégla té jég moy ko xass am jëkër ben yoon bu takalé ko jëkër ja wala bok sax takalé ko gul ak mom ndialo na bañ nangul ko né ndialo na rek le sharia wax ko ko dañ koy jëm ay xéer ba mu dé bu féké nak né jotagulona am jëkër jank la kon fa hudduha na ngeen ko door témer yar yi li moy atté bi képp ku ndialo ta jotona am jëkër wala di goor mosona am jabar wala mu ngi am jabar ba légui wala jigen ji amna jëkërëm ba légui la ca l'islam wax dañ koy jëm ay xéer ba mu dé jotagulona am jëkër mba jotagulona am jabar kum ci don ci ñom ñaar buñ ko sédé léne ndialon na bañ nangul ko né ndialon na dañ koy door témer ya kon nak def na loola ëmb na bu juré dom joju sab jam la jox ko ci anam ndax te dëng ak mom wayé nak atté len ci ko am atté ku ndialo li la yonent jangalé muy hadith bo xamné rawahu sallallahu abu dawuda nas'alullah ñogi ñaan yalla asitra musutral ñu ci sunu lepp wa tawfiqa tam mayu tawfiq wallahu yalla aalamu rek koy wa aalamu rek xam li nak moy mbirum hadisi ak mbiru fiqhu ci ngir yi bo ñewé ci ngiral imam malik ni mu atté wax ju melni dafa ne kep ku tak jabar fek mu nga ëmbon dom jo xamné ndialo la won sey ba fa lañ koy tassé te seen digënté dotul dagan mu ko ñu ando kon kenn ku nekk bala muy tak na xam ka muy tak ndax setna ci dara ci biram nekkul ca wala dara nga ca na laplu bu takké dal ndax kay mayé mën na xam ka ñuy may mën na xam yalla mën na ko sutural nak bala muy sori ñu xam ndax bir bu fess lol day neexa xam bu takké fekk bir bu fess na lol kon dañuy dal di xamné du jëkkeer ji lolam ko jëlé fenen kon jallo bu wéru la ndax ndialo likoy wer moy gisuk ñent wala bok dom juddu kon dom ju juddu ja tektalena imam malik ne bu fekke ne tak nañ ndaw fi gis ne eumb na kako tak lutax mu koy tak fek mu ngi eumb wala lutax ndaw sa waxul bopam ñek ñukoy tak wala bok wayjur ye maye xam nañ ko lutax feñalu ñuko tak nañu lola amna sey bana tas te ñom ñaar dutuñ mëna and ba faw lutax ndax tak nako jotté nak mom te fek eumb na bu fekke jotté gulon nak mom nak ah mën nañ ko bayyi mu wassine bu wassine ñu takalatal ko ko waye ndem jotté nañu rek dootuñ mëna and ba faw imam malik ni la atté bo démé ci mu watta ni la ko waxé kon al jahaz buntu bi da fay wax ci ndaw suñuy wadjal mu dem kër jëkëram wala ku faatu ku ñuy wadjal mu dem bamélam buntu bi ci lay wax ben melokan bala rek ana ali radiyallahu anhu qala nena ali nena jahazza rasulullah sallallahu alayhi wasallam fatimata fi khamilin wa qirbatin wa wisadatin hasbuha izghiru ali lañu jëlé ci mom hadith bi nena jahaz rasulullah sallallahu alayhi wasallam fatima ta yonentibi wadjal na fatima wadjal ko fi khamilin ci mbub mo xamne mu rafet la mo xamne mbub yi am ci mbir ci mbir ci kaw mbub set bu ya am ci mbir ci mbir ci mbub yu rafet bu ñu tuddé khamil wa qirbalin ak ben lu taru lu ñuy def ndox wa wisadatin ak ben ngegenay bo xamne hasuha izqurun ñu ko gëttal ak gëtt guñu wa izqur kon yenent ni la wajale won fatima mu dem sey ci kër sayyiduna ali ibn abi talib muy hadith bo xamne rawahu solo nako an nasaiyu nas'alullah ñu ngi ñaan yalla at tawfiq may lu deppo ci lepp lu ñu def rek muy lu bax le gërem lo yalla gërem lo yenen ci sallallahu alayhi wasallam wallahu yalla a'lamum rek ko we wa a'lamu mom rek xamitam subhanahu wa ta'ala kon nak
mané melokan biñuy wajalé seet mu dem sey keur ci keuram ak melokan bañuy wajalé ku faatu ñu yobbu ko ci bamélam ñoo nuro lolu mo yobbe won sayyidatuna fatima bañ ko yobbo ci keur sayyidna ali ibn abi talib musay mu fanane ciet go xamne gu doy war la dañ ko mouré keur bayam ci melokan bo bañu wax andi ko keur sayyidna ali yu fekk sax sayyidna ali am lal der bamu am muy lalam bamu wara wacce setam ba ñom ñaar buñ ci teddé sen tank yang ci suuf bop ba ca kaw wala bu bop bi nekké ci kaw tank yi suuf bu su tank yi nekké ci suuf bop ba ca kaw manam dal der ba jotulen ci doomu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam jang mu reengogu ci ñep sayyidatuna fatima di joy rek joy ba sayyidna ali ne ko wax ma rek bëgguma la lor yow doomu yoonte bi su fekke ne munulo sey ak man ndax sama ñak gi wax ma legi ma tella yewi nga delu wat sa keur baye way buma la fitee di la lor mu ne ko joyuma lolu limay joy moy nit ñi ma mouré defar ma ma sey ci sama keur jeuker di yow daf may fatilil bis bañ ma waré def li di mu yegg sama bamel dama lay ñaan rek nga may ma ma dem fi tok fi di jamm sama param ci guddigi mu nekk fele di julé ki def fi jamm sina li nekk fi di julé ki def fi jamm gi ciet jangale ci ñepp ci walu yu bari nak njangal la ci ne domi ku bax ku mak danañ ko may ko xamne xame wuñ ko alalu adina way fekk ci reem ci yalla lu reey la ndax ñu bax ñu mag ñi dañ daan setti ku bax ku mag nak du borom alal ju bari ja way moy nitu yalla ñu mag ñi dañ daan set ñi ñuy gorowantel ali ibn abi talib borom kasbu mag bi borom xam xam bu reey ba ñambar bu mag ba borom juddu bu reey ba way du tax juddu ba sax ñu ne mo waye ku nek xamna ali ni melo ci xam xam ilmul haqiqati ilmu shari'ati ak njambarte ga ci mom lam boole won bari na lol bari lewul alal waye mo eppele ñepp mayu batini ya ki la yonent bi tan sallallahu alaihi wasallam ci ndigalu yalla may ko doomu ji fatimatu seyeliko di liggey jamono bu nek liggey beug na reey jigen diko liggey ci kër ji kërëm buy ca rot ma mu nga ca rot ya ba loxo ba ngay def ay tarak buy ca yenu lañuy yeno ca ten ba wala matuma ci Allah ba mu ngay yenu ba mbag ma nga def ay mandarga yenu waye mu nga ci kër ji kërëm rek di sey ba jog na bes ne day ñaani bayam ndax deg na ne yonent bi di bayam mu ngay maye ay jam rek mu jog ñew diko jima ñaan ci jam yi ndax mu dimbalé ko ci lu mëna dimbalé ko ci ligéyu kërëm di dem di ñew ba am kessa yegg ci bayam wax ko soxlam yonent bi wo ko ne ko lu bëgg mu dokk wax lay soxlam mu xamal ko ne ko lolu ngirum adina rek la amul solo delu wat ci neegu sey dal diko jox tektal ci ay baat ne ko boy teud wax ko li mo gën adina gi ci biram ci kom mu nek ci seyem bay sey rek waye mo jur hasan mo jur husayna mo jur zainab mo jur raqiyatu mo jur um kalsum da ngeen sax laaj zainab doomu yonent la raqiyatu doomu yonent bi la um kalsum doomu yonent bi la waye mom mi sey ak sayyidna ali ibn abi talib dafa am ak mom dom hasan ak husayna amat ak mom dom bu go jigen ñu tuddé ko zainab amat ak mom dom bu jigen ñu tuddé ko raqiyatu amat ak mom dom bu jigen ñu tuddé ko um kalsum muy wa kër yonent ba dalu salat ci mom ngen set nak seyam bobu ci ali mom mbollem dom yi ci juddu won batay fuñu dem ñu ngay am ci ranga ñom li ñu wax sharafaw yi kon jigen ju nango sey te yalla tax yalla dina la teral ci bir na la teral ci biti sa dom duñu torox mukk ila yawmil qiyam kon mané na bok ci lañu jangé ci sey boba ak yeneen timi sa jot waye ni kon dana ñatal waxtan ci walu gogu kan moy sayyidina ali ibn abi talib kan moy sayyidatuna fatima lan mo don sey ba taxaway sahaba ci digeunte ba waxtan mana guddula
te waxtaan wu rëy la njàng mu am solo ngi ci nekkal ñu ñun ñëpp. Waaye daal lu mu gàtt nañ xam ne mbaax ga ñuy gis ci góor ba di ko doyloo di ko may jabar buñ ko def muy alal ju bari rek ci loxo bi, nañ ko def muy koomu baatin te mooy gëm yàlla, mooy xam-xam, mooy dund yàlla. Lii mooy koom ci góor moo jar a mayee nit jabar. Nettalil naa leen fi kenn ku ñu wax Mamadou Sakar May Karmani yi doon ku ñu xamoon lool ci réew Misra, amoon doom ju siiwoon lool ci rafet ak set ak am l'islam. Ñu ne doom la joo xam ne buur bi yëg na mbiram buurub réew ma, woo Mamadou Sakar Mani yi ne ko dee sa doom ju jigéen laa bëgg nga may ma ko. Mamadou Sakar Mani yi yëg ne buur la bëgg a gorowanteel te moom nitu yàlla moo ko doy, muy wër nitu yàlla yi, di wër jàkka yi, di seet nitu yàlla ku mu mën a gis doyloo ko may ko doom ji balaa ci buur di dugal loxoom. Dem ci jàkka fekk xale bu góor boo xam ne gis na ne daal kanam gaa nga leer leer boo xam ne xam na ne gii leer ci xol bu leer la jógee. Am nga jabar déedéet, dama laa bëgg a may sama doom, te moom xam na ki koy may doom ji kan la. Am nga can, mu ne ko aw ma dara, ab dërëm sax amuloo ko mu may la ko. Bañ waxtaanee ba jubóo mu may ko doom ji, dem nag ci kër nga ne doom ji maa ngi la may jëkkër joo xam ne ku baax la, ku mel nii la, taggal ko ko lool. Ngoon jot mu jël jabar doom ja yóbbu ko mu sëyi ci kër jëkkëram. Ba mu yeggee ndaalu nekkoon ci biir néeg ba, ñu koy dugal nit seet buy dugg ci néegu jëkkëram rek fekk na ndaalam mburum woowa nga tegee ca kaw. Mu yegg si ne ko ah waaw lii lan la, mu ne ko mburum woo mii de maa ko teg ci ndaal yi ndax ëllëg ñu toyal ko am luñ añee. Te bàyyi may borom alal jooje ñu xam doom jooju la buur bi bëggoon a takk. Mu jooy mu ne ko ah déet bu ma la lor, man de doon na ma jaaxal doomi Mohamadou Sakar Mani mi ñu xam ci caranga ci dëkk bii, man mi ñu xam ci ñàkk gii may mën a denc ci doom ji doon na ma jaaxal. Mu ne ko jooyuma loolu de, sama bàyyi ma waxoon ne ku baax ku wóolu yàlla ku wàkkirlu ci yàlla la ma may, ma ñëw ngay denc fii lu ñu war a añee ji ëllëg. Balaa may mën a doon sa jabar da nga koy jël jox ko ku ko yeyotee ñun ëllëg ñu toqaar yàlla. Ma ne li tax ma koy nettali mooy ñu baax ñi dañ daan seet ñu baax ñi, te ñu baax ñi buñ ko waxee mooy ñu gëm yàlla yi borom xol yu leer yi ñu may leen seen i doom. Loolaa am mucc mooy jur doom yaag sët yi nga xam ne ci caranga la ñuy nekk ilaa yowmil qiyam. Kon gorowante nañ ko tànn ci anam googu te bañ a gëm li ñu bari gëm. Waaye ma ne nañ ci jàngee ne Sayyidatuna Aïcha buñ ne shérif moom moo jur shérif yi te moo doon liggéey liggéey bu mag ba ci kër Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Waaye lam ko jural lan la, mboolem baax moom la ko yàlla jox, ka doon bàyyam ku mag gorongo ko sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen nam ko muñ looyee ci sëy ba. Ma ne liñ ci mën a wax bari na lool, waaye nañ ko tënkee noonu ngeen dégg la ci biir te waxuñ ko. Yàlla ñu yàlla may tawfiq may ñu dégg te may ñu koom ba ëpp solo ci koom yi, te mooy koomu xam yàlla, dund yàlla, takkoog yàlla fuñ mën a nekk. Yàlla ñu yàlla may loolu. Njàngalee ngeen xóot na buñ déggee lii nañ ci dégg leneen ak leneen ak leneen, ndax borom xel ngeen te borom xel bu ñu waxee lii na ci dégg lu bare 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 bare. Yàlla ñu yàlla may dégg. Wa radiyallahu an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a takk ku mu mën a doon ci mbooloo mii ak julit ñi ñëpp, yàlla na yàlla yombalal leen luñ takkee ci ñëpp. Ñi bëgg a sëy yàlla na yàlla jox leen ci tànnee bu jëkkër yi. Waaye yàlla nañu yàlla may njub ba ñu damu njaaloo. Yàlla nañu yàlla soriloo njaaloo daf soril ñu njaaloo. Njaaloo lu bon la, day gàttal fan, day wàññi wasak, day yóbbu taaru nit ki, lu bon la. Góor ñi nañ ko daw, jigéen ñi nañ ko daw. Ku yàlla dimbale ba nga am xol bu leer ci gëm yàlla, téye ko bul ko nangootee ñàkk. Te njaalo daf koy xaj nit ki, nañ daw njaalo. Yàlla kat bañ na ko dawloo nañu ko ba waxul ñu sax bu leen ko def, waaye daf ne bu leen ko jege. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Lu bon la, lu bon la alquran ngaññi ne ko nañ ko daw. Bu nekkee mel na ni bànneexa ca amit mbànneex sa ma ne as minute la as seconde la te du bànneex trop tànde la. Ndax ka koy def fa mu koy defee mu ngay tiit mu ngay ragal ragal boo xam ne am na lu muy damm ci biiram loo xam ne bu ko xamoon xaj la muy lox la muy yàq. Daw leen ko nañ ko daw, lu bon la lu ñaaw la. La koy jegeeloo nit ki nag mooy xool ak wax ak làmb. Kon daw leen xool, daw leen wax, daw leen làmb ndax ñu sori njaalo, lu bon la yenn ci yàlla mu sori. Yàlla am lu baax mu ci xiir ñi koy
am bañ man ko jot yalla nañu xéetu lu baax ba luñu am rek yalla nay lu baax lepp luñu ñak lo lu baax yalla ñu yalla sori lo yalla ñu sori lo lola yalla ñu yalla label ci daahir label ñu ci batil lu xéetok ñun ci doom ci seet ila yawmi qiyama yalla nañu raw ci raw bi l'islam yalla nañu taxé ci taxé gu maggi yalla mucc ci lepp lu ñaaw lu yak nit yalla nay sax ci mbax ila yawmi qiyama ñu yalla may lolu alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وآلهما وبركاتهما صلوا على سلاح الله ولا إلى سلاحك المستقيم ولا آل قصد ينبال العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآلهما وبركاتهما صلوا على سلاح الله ولا إلى وعلى آل عبد العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة وغلق القاتم لما سبقنا سلاح الأخ ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آل عبد العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد الوجود سيدنا محمد وعلى آله من كتاب التاج الجامع للأصول في أحاديث رسول صلى الله عليه وسلم لدنيا رفن تير الربيع الثاني ويروني وحرك جمو طلّ junne ak ñeent témèr ak ñaak ak ñaar ci gaday gën ci sallallahu alayhi wasallam ci wéru baap ñaak ci fan ak ñeent ci wéru ci 2001 ñoo ngi tambali suñu dass tel ko yéewal nak bu tek nañ ko daan guddalé ci bis bi jitu woon lu tax ndax sunu soppe sunu sëriñ Cheikh Mamadou Amin Ibrahim Niass ñu war a sañc këram tey te bitam di sunu bés ni mu yëgee ñu yëg ne sunu bés bisam la kon du ñaar benn la ci jëmm yi benn la ci jëf yi moo tax ñu war a tàmbali bañ a neenal jataay bi bañ a neenal jataay bële bi ñu paree rek ñu dal di fekkelante geeg ñi fa nekk kon ñoo ngi ci kitabu nikah i'lanu nikah walla wu fihi bunt bi day wax ni ñu war a yëglee sëy ak it ni ñu daganalee fo ci sëy sëy dañ ko war a yëgle ba ñëpp xam ne ñaar ñii ñoo ngi àndoo ci charte bi nga xam ne mooy charte islam ci ni ñu war a seyee ala charte kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam góor geeg jigéen jaa ngi war a sëy dañu yëgle ne bésub seyee ngi ba ñëpp xam ne ñii bu ñu àndooyee jëkk rek jabar la kon focca itam dagan na bunt bi ci loolu lay wax an ربيع بنت معاوذ رضي الله عنهما قالت واخنا نه جاء النبي صلى الله عليه وسلم يلنت بي نيونا فدخل مدغ في حين بني علي بن ما تكي با تدك من نيونا فجلس متوق على فراشي في سما لال ka majlisika hada ni nga toogee yow mii may waxal noonu la toogee fa jaalat mu def juwayriyaatun lana yadribna bi duffi mu am ay xale yu jigéen yu tëgg seen tabala wa yandubna ñuy tagg man qutila min abaayi ñuy tagg ñi nga xam ne samay bàyyi la ñu woon man seet bi
te ñu rayon leen yowma badrin ci xexu badr kon ñu nga doon wëy seen wëy yi ñu fonk li ñaan wëyu seet ci ñoom la doon wëyu seet yi gëna dara jawu nak ca boba jotaay wala ca seen xew yu mel nona moy ñi tagg ñi nga xamne dem nañ ci tolu xexu l'islam ya bañu ray leen ci xam nga wëy yu mel nonu tagg yu mel nonu kuñ koy taggé ta doom adama mom bëgg lool ñi wax ci mom lu rafet dana tax buñu woté té ci xexu l'islam ku baax ku bëgg lu baax ku baax ku bëgg ñukoy tagg dana dem xexi ci tol ba ndax tagguk nit ñi ci loolu tagguk yalla ko jitu motax nit ñi dog di mëne tagg kon mu né ñoom koy wëyel wëyu sét di tagg ay bayam bayam yoyu ñuy tagg dañoo démon ci xexu badar di muawiz moy bay bi ak ki nga xamne bayam la bu ndaw bu ñu wax awf ak muaz ñom dañ leen rayon ci xexu badar biñ koy cietale nak ñuy wey bayam yoyu ñu ray ci tolu xexu badar iz qalat ihdahunna kenn ci ñoma gi nan wa fiina nabiyyun ci suñu biir nak fiñu tok di wey wey yi de na ngeen xamne yunent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi takat yunent la bo xamne ya'lamu qamna ma fi ghadin li nek ci suba yunent bu xam lu fadu la li nek ci suba lu xam la moy ku xam lu tew la ku xam luy ñew la ku xam ghaibu la dal kon yunent ci li tew dana gis ci kanamam dina gis ci gannaawam waye batay li tew ci jamono dana ko gis li tew wagul tawara ñewit dana ko gis ndax moy ki yalla yoni xamal ko lepp sallallahu alayhi wasallam mune yene ngi wey li de waye fa fiina nek na ñun nabiyyun yunent ya'lamu ma fi ghadin qamna li nek ci sunu ëlëk fa qala mune da'i hadhihi wa quli bi lati kunti taqulina waaw li ngay wax jarul wax wéyel leen li ngeen doon wax rek ci seen tagg ngeen wax ko te bàyyi mel ni da ngay aaye nit ñi wëy wëy yi bàyyi leen ñu wëy wëy yi may na leen digal kon ñu wëy seeni wëy loolu lañ ca déggee mooy wëyu ciet di dagan na waaye dañ ca déggee ne bu fekkee wëy ya nekk na luy gën a sawarloo nit ci rek tegu ci yoonu njubitam gën naa baaxati ndax wëy du aay su nekkee la ñuy wëy lu baax la di sawarloo ñu baax ni def lu baax buy safaan bayit nag rek day dal di bon kon bonu wëy ak baaxug wëy mu nga jëm ca la ñuy wax la muy def ca xolu nit ñi kon wëyu ciet nangu nañu ko yenente baa ngi sallallahu alayhi wasallam may na ñuy wëy ñu wëy seeni wëy rawahu solo na bi hadith al bukhariyu wa abu daawuda wa tirmidiyu kon ku ci am ciétale gu mën a doon waneel sa mbégte ci bis ba yow góor yow jigéen la nga am ci mbokk ak i xarit ñu mën a teew si yëgal leen ñu teew si aayul bu amee jigéen ñuy tëgg seen i ay këll ki seen leket ak seen tëgguwaay yooyu ñu bàyyi leen ñu tëgg ñu wëyi seen i wëy waaye yow may kilifa ak jotaay ba nag fexeel ba nu mu gën a mën a dëppooyeeg lu baax lu ñuy def rek nañ ko ca feñal lu da safaanduwanteeg shariat rek fexeel it nga moytu loo leen ko ci col yaag ca waxin yaag ci jëfini yépp lu ci xottiwul daal xormab shariatu rek aayul ñu def ko ca bisub ciit an aïchata radiallahu anha aïcha ngi nett li di wax ne annaha moom aïcha zaffat imra'atan ciitale na benn jigéen ila rajulin mu dem ci benn góor min al ansaari ci waa ansaar mooy aïcha muur na jigéen muy sëy ci xeetu ansaar waa ansaar fa qaala nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi dal di wax ne yaa aïchatu yow aïcha maa kaana maakum lahwun lu ngeen am ci lu ngeen mën a foye fa inal ansaara ñi ngeen bëgg a yóbbul jabar ji di waa ansaar na nga xam ne kat yujibuhum lahwu ñoom ñu bëgg fa lañu ndax ànd ngeen ak lu ngeen mën a foye ba bégal leen
lolé ñu dégg ci ni yonent téréwul fa yoyu mu ngay diglé sax ñom ñi wara yobul sét bi ñu and ak sen faw kay yu bégal ñi ñu yobul sét bi muy hadith bo xamné rawahu salonako al-bukhari wa ahmad an muhammad ibn hatib radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala waxna ne faslu ma bayna al-haram wal-halal ad-duff wa sawt yunus sallallahu alayhi wasallam neena li xajale digante lu haram ak lu dagal moy la tay xew moy teuguma ak badia teuguma foya siwel ga moko xajale ak neub ga siwel ga ak neub ga mo xajale lu dagal li ak lu haram li lolou moy sey bu dagan di sey buñu tak ci shariatu ca baye nga fa wala nga ni kelifa nga fa rek bu wara maye sede ya nga ñaar ñi bëggante kon waxuñ leen am nañ ba paré cian amna ñu bëgg siwel ne ñi ñu ngi ando ci charte bi nga xamne ci l'islam waxe nañ ci amalé sey na siw mo gën kon lu dagan la ak lu haram la dara xajalé wu leen lulul yeglé ga ndax lu haram la ku ko ñëmé yeglé ku ci ñëmé wo nit ñi kon lu ñuy neub la lu baxul la lañuy yeglé la moy lu bax kon ñu xamé ci né kon kuy def lu bax lu melni bolé ay nit ñu wara ando sey na siw ba ñëpp xamné ñi dañoo ando ci sey bu doom ji do seen digënté yi ñu xamné doom ji judduna ci ni sharia bëggé doom ji ci juddo kon siwel ga lu bax la lu bax dal lañ ko siwel lu bon bu ko kenn def ku dem ba diko defit nang ko neub kon dara xajalé wul lu dagan lek lu haram li ludul siwel ga lu bon la kay def mang koy def xam na né baxul dëng da kay neub kon kon lu bax na siw rawahu sulun bi hadith an-nasa'i wa tirmizi wa hasanahu nasa'i wa tirmizi solo nañ ko way di wax ni hadith la bo xamne itam rafet la ana aisha radhiyallahu anha aisha xamna si yenen bu bax bi am ngeen lim solo ci hadith bari na lol njangala ci goor gu nek way rawati na jigen ni way rawati na ndaw yu jigen ni nak ni xamne xam xam mom ku ko bëgg ku nek rek nekkal na la aisha tu ndaw la won lu jigen way gis ngeen nim yitte won di jangi ci yenen bi sallallahu alayhi wasallam lim mokal ci hadith bari na lol lim xettali ci xettu yenen bi bari na lol ndax ku nek ñu ngi naan rek aisha neena radiyallahu anha yalla yalla gërem ko doomi ku magla di abubakarin way soxna ci ku magla ki nga xamne ku mag sax ci la magge di yenen bi sallallahu alayhi wasallam way nak momit ku magla nak ndax magge gi duul at yu bari ya way moy mbax gi xam ngeen ne ku bax la lol ci juddum ku bax la ci negu seyam ku manon jeukeram la waye buñuy fet at ya ndaw la won juroom benni at la ko yonent tak sallallahu alayhi wasallam juroom ñenti at mu sey ci keer yonent nek ak yonent bi juroom ñenti at yonent bi genn adina bayiko ci fukki atam ak juroom ñett mu dund juroom fukki at ak juroom ñett dogo genn adina diirep yonent nek fi muy jang ci wetam bim fi joge diirep at yoy mu ci tegaat yeb dogo wuy je boromam mu ngi jangale rek radiyallahu anha kon nak mu ngi ni di solo an aisha ñu ngi jëlé hadith bi ci aisha radiyallahu anha ani nabi sallallahu alayhi wasallam mu jangé ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam qala yonent wax ne a'linu hadha an-nikaha waj'aluhu fil masajid yegle len seni feyi waj'aluhu ta ngeen diko def fil masajid ci jakkay seni feyi na ngeen koy yegle te diko siwele ci jakkay lolit lo ci dege jakkay dajé way julit ni la buñ fa takké sey julit ñako yegandor waye bép barab bu julli yey dajé wo itam day wacc wacc wayu jakk rek kon du ci jakkay rek waye déggé len ci fu julit ñey dajé wo ba sey ba mëna siw rek ku fa défé sey ba défé nga ko ci liñ jublu ci wax lañ def ko ci jakkay
waye batay yoonte bi sallallahu alayhi wasallam tegna ci wax ne wadribu alayhi bidufufi na ngeen ci teggi tamala kon def len ko ci jakkay te tegg len ci tamala kon ñu nga cey degge ne jakkaja aya wuñ ci ñu def ci lu mel nonu ñu bari na ci jakkay yi da ngay gis bu ñuy tak sey dañ nan nañ tak sey bi rek waye lu jëm ci waxa lu jëm ci feñal bekté nañ dem ba ci kër ga wala nañ gennat ci biti jakkay ji dok fa defé kon hadith bi jangal nañu ne yonent diglé na né mën nañu siwal sey ci jakkaja mën nañu defit lo xamné day sawar lo nit ñi ci biir jakkaja ndax jigen ñi buñ leen di tak ñu mel melokan bañ wara mel ci seenu samon seen bop ñi siwal lu mel nona dana sawar lo ñinga xamné ñoy ay ndaw ba légui ñu sam seenu jigen ndax seen gis sey ñu mën ci feñal lo xamne da len di deegal waye ba tay dana sawar lo xali yu goor yi wara sey wala mag ñi sax ñu dem defé lu mel ni ndax ñu am bes bo xamne dana taro ni bi bes ñuy yeglé ñuy foyé ba kenn ku nekk yeg ni bisu tar la bisu yokuté la bisu sigil sa askan la kon yeenent bi diglé na nañ ko defé ci jakk ya mu fiw té nañ ci teug ay tabala itam deug na ay kon ngeen dege ko nonu sallallahu alayhi wasallam moñu ko jangal bu ayon rek du wax mu ko def len ko ci jakkaje waye na ngeen xamne rek jamono bu nek lu arab mom bu ci am fecci yenn fecci yak yenn cholin yak yenn wax ya mom bu fa jip ndax neegu yalla la neegu yalla dal luñ fay def ne deppo rek ne deppo ak li nga xamne moy li dina laaj buñ naré kumbal yenen kumbal yu gëna bari nak ah nañ dem ci kër ga fa la gëna yéwé ci jakka ja rawahu solo na fi hadith ahmad wa tirmidhi wa hasanahu an amir ibn sa'd radiyallahu anhu amir domi sa'd mu ngi ni di solo hadith qala nena daqaltu ala qurasat ibn ka'b duggusina ci bir qurasa di doomu kaaba wa abi mas'ud al ansari fi usin dama ñew kër ga fekk ki di abi mas'ud al ansari mu ngi ci cietele fi usin mu ngi cietele wa idha amti la fek ni ngi koy firé ci walaf wa idha ta wa idha jawarin yugnina fekk amna ay xalé yu jigen wala amna ay jigen yo xamne ñu ngay wëy fa qultu mané antuma sahiba rasulillah sallallahu alayhi wasallam mané bima dugisé ma wax ki di qurasat ibn ka'b ak abi mas'ud al-ansari jigen ñangi ni di wëy de te yeen de ñaari sahaba yoonte bi ngeen sallallahu alayhi wasallam wa min ahli badrin tayit bok ngeen ci ñi xexi won xexu badar yef'alu hadha indakum li ngeen fekk ñuy def di way yi ndax danañ koy def feyen fa qala ñaari sahaba yu bax yi fekke won xexu badar nga xamne yunus sallallahu alayhi wasallam neena ñom aljana rek liñ jëm ñu wax ne iblis togal yow amir ibn sa'd togal in shi'ta bu la nexe togal fasma' ma'ana nga andok ñun deglu weye teb yi wa in shi'ta bu la nexe itam fazhab demal bayyi ñu ñun ci li ñu nek di setan weye yi di setan xew li ak deglu weye yi ndax kat li tax ñukoy def moy ni qad rukhisa lana fi lahwi 'inda al-'usi maynañ ñu fo ci ciétalé yéne tu maynañ ko kon sañ lañ ko def sañ lañ ko sétal mel ni xew la lu mag lu ñu amal ciétalé ko xumbu gis na dal ñaari sahaba yexi na bi ñaari sahaba yu ñu xar yu baax kersa ko japp ñom ñi fekke seen fo wala bu xam xam la bëgg rek waxna xamal nañ ko ne ko tagal na yeneent may nañ ko togal deglu togal setan ayul
dem bëgg nga bu fekkee ne loolu doyu lay mën ngaa dem, waaye ñun bàyyi ñu toog ndax lii may nañ ñu ko. Rawahu solo na bi hadis an-nasaiyu wal hakimu wa sahahu adwaau lil oro lil oro siina ñaan gu ñuy ñaanal ñaari way dencante ñuy ñaari séet wala séet yi séet yi yépp ñaan gu ñuy ñaanal séet yi way sëy yi an abi hurayrata radiallahu anhu abi hurayra nge momit xam ngeen ne ku bari hadis la radiallahu anhu ndax amuloon benn soxla lu dul toog ci wetu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam lu yonent jàng rek mu mokkal di nettali sahaaba yi ñi fi teewoon te fàtte wala ñi teewoon te dégguñu wala ñi fi nekkuloon jamono bu nekk mu leen di nettali rek ca la teew wala ca lay ñëw ci jamono moo taxit lu bare bare bari la julit di jàngee ci moom radiallahu anhu. Mu ngi nettali wax ne kaana nabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ida rafa al insana ida tazawaja qaal nekkoon na bu fekkee nit sëy na nit takk na sëy maanaam ida rafa a bu fekkee ndokkel na al insana buy ndokkel doom aadama ida tazawaja bu fekkee doom aadama bi dafa takk jabar mu di ko ndokkel xaala day wax ne baarakallahu laka yal na yàlla barkeelal la wa baaraka aleyka yal na yàlla barkeelal la ci lii wa jamaa baynakuma mu bar boole seen àndoo yow mii di góor geeg soxna si fi xëyrin ngeen des nekk si jàmm. Nii la lay daan ndokkelee kon baati ndokkel ñaar ñu séyengoogu ida rafa al insana bu doom aadama di ndokkel ida tazawaja bu fekkee sëy am na xaala mu ne baarakallahu laka wa baaraka aleyka wa jamaa baynakuma fi xëyrin ñaan la bu ñu ñaanal ñaar ñuy dencante. Rawahu solo na bi hadis ashabu sunan anil xasani radiallahu anhu hadis ngi ñu ngi koy jëlee ci xasan qaala nee na tazawaja aqilu bnu abi taalibin aqil doomi abi taalib takk na imraatan benn jigéen joo xam ne min bani jusham min ci xeetu jusham la bokk fa qiila lahu ñu ne ko bir rifaa'i wal baniin ndokkel gii ñu ngi la ciy ndokkel di la ñaanal nga am ci doom yu góor qaala mu ne qulu wax leen kama qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam yonent daan wax waxee leen loolu bu leen ci sos seen ñaanu bopp wax leen la yonent daan wax li yonent daan wax mooy baarakallahu fiikum wa baaraka lakum yal na yàlla barkee leen te barkeelal leen. Rawahu solo na bi hadis an-nasaiyu an aishata radiallahu anha hadis ngi ñu koy jëlee ci sayidatuna aisha ba tey xaalat wax ne moom sayida aisha ne tazawaja nii takk na ma annabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent takk na ma yonent takk na ma sallallahu alayhi wa sallam fa atat ni ummi sama yaay ñëwal ma fa adxalat ni ab daara sama yaay ñëwal ma dugal ma ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ida niswatun fekk ay jigéen min al ansaar yu bokk ci xeetu ansaar fil bayti ñu ngi woon ci néeg bi fa qul na ñu wax ñoom jigéen ñi ne ala al xayri wal barakati wa ala xayri taa'irin ala al xayri des leen ci jàmm wal barakati bar ak barke wa ala xayri taa'irin da ngeen àndoo gaax gu baax gaax gu baax. Rawahu solo na bi hadis al buxaariyu huna fii buxaariyu moo ko solo ci nii wa abu daawuda abu daawuda moom itam indi na ko fil adab ci bi muy wax ci teggiin adab wali abi daawuda wa nasaiyi abi daawud ak nasaiyi ba tey ñu ngi nettali wax ne ida tazawaja ahadukum su fekkee kenn ci yéen dafa takk imraatan jigéen aw istara wala mu jënd xaadiman jaam fal yaquli na wax ne allahuma inni asaluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi
واعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه يونت واخ لي صلى الله عليه وسلم كومو دون تي يين سو فكيه ني تاك نا جبار نا نيان نيان جي ولا بوك مو جاندب جام جاند كوكاي ليغيال فليقل نا واخ واخ جي اللهم يا يالا اني من دي اسالوك ماغي لي نيان khayraha lepp luy jamm ju nek ci jabar ci mang la koy ñaan wala lepp luy jamm ju nek ci jamm bi ma am wala bok daba la jo jand sax daba moy fas wala auto bo jand sax ci sun jamono ñaanal rek ñaan da fay bax ci waxtu wu nek ci lu nek mune yenentu wax na ne sallallahu alayhi wasallam waxal ni allahumma yaw yalla inni man de as'aluka ma ngi lay ñaan khayraha lepp luy lu baxul li ma am di jabar ji mba jam bi mba fas wi mba auto bi mba keur gi wal lum meuna don wa khayra ma jabalta alayhi ak lepp loko tagate lepp lo def ci biram lepp luy jikom dal baxalal mako may ma ci lepp luy jam wa a'udhu bika min sharriha ma ngi lay musu ci lepp luy ayamit wa sharr ma jabalta alayhi ak lepp lo xamne ay la wu lambum lamb wo ci biram ma ngi ci muslu wa itha ashtara ba'iran mu ngi non sax ñewna bu fekke jënd na gilem fal ya'khudh bi zirwati sanamilihi na japp ci lahabam ga wal yaqul na wax batay mithla dhalika kan li ñu wax nako ñaan ci lora wallahu yalla a'la mom rek ko we wa a'lamu te mom rek ka xam amin barke ñaan yi yalla ñu ko yalla may ci lepp luñu am amin ci jabar la ci mbollem luy am am la auto ki kër ak luñu mëna am rek yalla ñu yalla may lepp lu cey jam ak barke yalla daxal ci lepp lu cey ay ak musiba te deppale ñu ak lam ñu may ba nga xamne tar lañ cey jëlé jamm lañ cey amé ci lu feñ ak lu neub yalla ñu yalla may lool ci sun mbollem jamono ci sun mbollem barab amen yalla ay baxal yalla ay barké lu way am kon jambi na téla yegg loolu jublu yalla xamné bu amé yalla ko jox nay ñaan yalla kon te bu amé yit na ñaan yalla waccelal ko ci barké kon duñ mësa am ak luñu wara amé yalla yalla bari lepp muy tar muy jamm waye mu defal ñu ci barké daxal ci luy ay amen am yi mëna bari lool waye xam ngeen am bëjëri moy am ba ngay yegg ci sa xol mu def ci banex te la nga amit nga cey amé jamm waye am buy indi nakar ci xolu jambi am buy indi fitna ci bo kiko am du am ñak la bari na ñu ngeen gis nak ci yéfer yi ñu melni womal nañu waye néna womaluñ dé mum yalla moko wax dé fa nastadrijum min hasla ya'lamun yalla loola mu leen jox mu melni may la du may dé lu leen di womat la rek yobulé fa ñuy alako ji mu melni ni nga yegge ci bëgg japp beyam wala xaram jël dara def ko ci tamem wala defu kayam leketam mo xam diko ko naxé pour japp ko lam nam ci mom duut lo xamné loola bëgg la waye daf ko koy naxé rek nak kon nak leg leg nga gis ku baxul am lu melni lu bax lu ñepp di bëgg fekk loola musiba la ci mom kon lu bax yalla koy maye yalla ñu yalla may lu bax lepp luy am la ci gën la neex ci xol ye di maye jamm ci biir ak ci biti yalla ñu ko yalla may ci lepp lu ñu may amen lepp luy gas gu bon buy nekk ci lepp lu ñuy am itam yalla ñu yalla daxal lool ba lu ñu am rek yalla ci am banexu biir ak biti yalla ci am jamm biir ak biti yalla ci am lepp luy ngeeneel ci teegal la kon nak dars bi tay danañ ko yemalé fi man fe bayyi lenn ci yeen ñu tok wël kèm lañ ci mëna wël ci waxtaan ak 40 bu wëti fa jot ngeen wëti fandor ñun ñu ngay dem ci Cheikh Mamadou Amin fekk la jek mom ci bes ba ta fekk nak ñun rek ka dem ak yeen ta fekk nit yeen rek ka tew ak togal ñu ci def ci tay bu li fat bu le fat ñu ñu yalla gëreemal lepp may jamm ci lepp muy dekk way bo xamne bu barke yalla yalla may ko lepp luy lu bax lu ñu am ci dekk way bu muy sanc yalla yalla daxal ko ci lepp luy lu wax lu feñ lu neub ku bax la ku mag la ku mat la doli ku bax la Cheikh Mamadou Amin Niass sunu soppé kon nak tok len yeen goor ak jigen ñun ñu dem te ñew ñi fi tok nañu tok te maté ko lol nak bu ñëwé ngeen netti li ñu li ngeen fi togé won doon ñu xaré ñi nit bu ñëwé netti li len dañ ko jëlé rek
lepp yalla jamm yalla barke yalla gëreem lo yalla alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihima wa al-fatihima sabaqana khilaqul aqwani ila sawatika mustaqim ala la yaqdir qadir allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والفاتح لما سرقنا في الأرض الأولى إلى صراطك المستقيم على آية قدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والفاتح لما سرقنا في الأرض الأولى إلى صراطك المستقيم على الباب الخامس في الوليمة موردون دسب تيميرك نيافك نيتيل تيريب نياريل بي تاج تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم حتم نيت تيميرك نيت بسب ديماش طلق فنويري فنك Berne, qui verra où? Juin, dès le premier. Quand t'es là, Berne, fin qui verra où? Juin. Khatoum Nyari Junek, Berne. Nyangi Djang Sunutaj, Khatoum Malen Wakhla, Al-Babul Khamis, fil Wadima. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, Isa du'aytum, فادخلوا فإذا تعمتم فانتشروا القرآن نغي واخ يالا واخنا ني يونت بي صلى الله عليه وسلم بولن ووي تي نيم وونو توغي كرم ген وار كو ليك ولا با بليت بوم مانا دولاتي لا داي دالدي ممات واخ جا اذا دعيتم بون لين ووي تي خيو buñ len wowe ci lek fa dukhulu dugulen fa isa ta'amtum bu ngeen lekke ba pare nak fantashiru tasaro len dem len nekkat ci lenen mo gën dajé wo dess di waxtane yenen waxtan yo xamné deppowul ak la jotaay ba laaj ndax amna ay jotaay leg leg mu guddé ci lu ko jarul kon nak alquran neena isa du'aytum fuñ len invité ci invitation luñu wara lek dem len lek len bu ngeen bare paré dem len lol dal la ay bi wax ni dugg ci hadith yi kay leral an ibn umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala waxna mum yunit bi sallallahu alayhi wa sallam ne isa du'iya ahadukum buñu invité kenn ci yeen ila alwalimati jëm ci walima walima buñ ko waxé moy ñam wuñ la invité nga wara dem bokk ak borom xew la lek ci ñam wa lool lañu wax walima walima ñam wa mu na nek ne ki dafa tak jabar invité la ci tak ga wala bok ba mu tedde jabaram invité la pour berndel go xamné besu xew ba moko laaj wala bok ñu ne ku xaraf la bisub gennu xaraf ga batay danañ koy faral di fetal kuñ ci invité wala bok tuddu la wala bok ku mokal alquran la wala yi ngeen xamne rek dal nit dana ko def wo nit ñi berndel len lekkok ñom nanok ñom deg woné mbekté la ak sawarlo ñi nga xamne amaguñ lu mel non ñu mën ca djublu lu mel non la alquran di wax ne buñ len ci invité dem len ci bu ngeen lekke ba pare tassaro len ibn umar radiyallahu anhuma di umar mom domi umar mok bayj yu umar yalla yalla may len geur man dem neena idha du'iya ahadukum ila alwalima idha du'iya buñu invité ahadukum kenn ci yeen ila alwalimati ci ben xew ci yoyu ñu tuddu
fal yatiha na ñewal ka ka invité ci invitation ba rawahu solo na bubu hadith al khamsatu juromi yab kon kuñ ci invité ci yeen ci xewlu nu mel rafet na lol nga wuyu ji kele ci invité ndax julit ñi rek kay mbokam ku ci xewle di nga bëgg gis nit ñi wuyu ci la ci sa xew kon nak mu ngogu yenenta ko santane nonu sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi ci lañ nekkon julit ñu bax ni ba legi ci lañu dess kon walima bu mu don la ci walima yi rek la ci war wuyu jul imam malik shafi'i ak imam hanbal ñom gis nañ ne sax wuyu ji invitation bobu ñu la invité farata la jo xamne kenn ku nekk la war du fardul kifaya waye dafa war kenn ku nekk mu wuyu ji ñom loolu la seen gis woné leneen yeneeni borom xam xam ci wa shafi'i ak imam hanbal ñom gis nañ ne farata la waye fardu kifaya la bu ko ñi defé wacc nañu le ñenn ci ñom it wax nañu ne luñu sopp la rek waye budul nak lo xamne bu ciet bi lañ wax ne farata la ci ñom budul bobu nak lay wax ne dul farata ci lenn ci ñi wa shafi'i niñ ko gisee ak lenn ci mbolo mu bari ci wa imam hanbal kon wuté yu ndaw yoyu amna ci waye lu mëna xew rek nañu xamne dal julit bu xewlé julit ñi la def ñi mbokam bu len wowe ci xew la kenn ku nek warna yeg lolo dem ci alhamdullilah senegal lolu mom tumu ranké wu fi gis nañ ko xewlé ku nek ci ku fatulé la ci ku lu mëna don ci yiñu tudon ciet la ngenté la xaraf la tarim alquran la ku ñuy fétal ci liggéeyu kayam la wala bok lu mëna don ci yiñu mel gis nañ né senegal ñepp dañ ci dem lante bu rafet lool yeenent ko santane nak ndax it gis ngeen limuy jur ci digënté nit ñi bo amé xew lo fonk ku la ci wuyu ci rek yang koy xol ba tu ki dem bokko na la amna fokoy tek ci sa xol bu gannaaw xew la dina tax nga gën ko fonk kon dem lante yi rafet na lool waye ndax ci ñu tudd rek la ku ci am tour mbolo mi yépp di say mbokk rafet na bo len gisee ci xewla dina la bigal lol kon mané yiñ xam tuddi nañ ko mais nañ ci bolé bi nga xamné ñun xam nañ ko sun digënté ko ayé tour ba nga gis mbokki talibem yépp ci bësam bu len gisee dina bëgg lol kon di len dem lante bolé len ci lolu lu rafet la walil bukhari mu ngi netti li batay ne al-aniya wa ajibu da'iya wa udul marda lila bukhari wa manam fukul aniya moy na ngeen di jegal ñun japp ñi kuñ japp ci xex muy jam kuñ japp dal neena fukul aniya na ngeen leen di yombalal na ngeen leen di bayyi moy na ngeen leen di gorel lu bax la wa ajibu da'iyan na ngeen di wuyu itam invitation yi wa'udul mardat na ngeen di setti ñu febar ni yunus ta wax li sallallahu alayhi wa sallam jigal len ñalat ñi wuyu ji len xew yi len wo setti len ñu febar yi an abi hurayra radiyallahu anhu lu mu ci don nak bo setantale la ci nek ci yiw bari na lol benn bu ci nekk ci baat yi netti mën na caa ñëw ñu gis koo xam ne lu mel ni dal na ko waaye duuloon julit ci la duggee ci lislaam gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñëw na def ko lu defuwul dara ci kanam sahaba yi rawat na Omar ibn Khattab mi nga xam ne ku tàng la waaye lam jëflanteeg yonent bi ba ko yonent bi baalee nam jëflanteeg moom ci la tuubee mooy waaye ñëw na yonent bi yorel na ko bor poñe na yonent bi ba bëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbeeku ca poñe gu metti ga Omar ibn Khattab yegg si coowe ko lu tax ngay def li yonent bi yonent bi ne ko Omar dalal ak teel mu rafet neema naa ko fay
waye momit wax ko mu rafet tal ni muy fayeko waye bu jog dal ci ko am ndax la Omar naron ci waji rafetul kon yenen tibi xam nga defna fukul aniya baat bi mën nañ ko ci deg waye jojo du wulon julit de waye ci la waxe ne tay gën na ne ya yenen tab yalla jikko ju rafet ji bu taxalon ak yow tay Omar mi rayma waye gën na ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah kon jeflante jikko bu rafet la bo xamne mën na duggal nit ci l'islam waye mën na gëna bëgg lo itam julit ñi l'islam misal la ci wuyu len invitation waxna ci legi ku ngeen demal ci xewam da na ko bëggal lol bu amone jaxle jaxlem ga dina dem mo xam nak lum len inviter rek bu ci amé dal ay mbokam yu ko setti da na ko bëggal da na ko dalal setti ku febar it xam ngeen ne bari na bu mu wérélé ku febar ki ndax ki febar mën na am febar ba febaru jëm la febaru cër la ci cëru yaramam waye mën na am itam qalba naqari ba yëngal cër ya febar nek ci bu amé ñum sopp ñum bëgg ñum yaakar ñu ñëw jokko ak mom setti ko rek mën na ca jëlé ak wër kon li lepp safara la ci mbir yi yeb nañ ko fonk an abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jëlé ci abi hurayra ta mu jëlé ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam yenente wax ne sharru ta'ami gën ci abon ci ñam ta'amul walimati moy ñemu walima ta waxna legui luy walima moy mbolem xew yi ñam yi ci togg rek neena ñam wi gëna bon ci ñam yi moy ñemu xew yi lutax itam ndax yumna'uha man ya'tiha dañ koy ayé ka cey ñew wa yud'a ilayha man ya'baha ñu cey wo nak ñinga xamne dañuy bañ ñew ci lolou moy la xam nga lu ci bari ci xew yi amna ño xamne dañuy wër rek fuñu jégg xew ñu nga fa ngir lek ya ci am la wala ngir ñaan ya ci am la xam nga ñoo ñu kenn du leen di invité seen xew ta xew lo dem fekk leen fa ñu bari lol ñom ñoñe nak ñam yoy ñuy lek fofu lay wax ne ñam bu bon la ci ñom ndax ñekoy joxe ñey borom xew la yene wuñ leen ci yene bo xamne deug deug buñ ca lekket na leen jeriñ wayud'a ilayha man ya'baha ñu kay wo ñeko bañ lolu moy lan ñaari ki xewle mu ngay wo ci xewam ñeman seen bop ñeman seen bop nak ñaari soxla wuñu sax ñamu xew yi kon ñom bëgguñu lek yoyé way ñom lañ wax nañ ci dem nañ lek ci ñam ya ñele nga xamne nak dañuy wëraan rek ji xaaraan ñom invité wuñ leen te yene wuñ leen ko lek ñam wowa gënul ci ñom lolu lañ jiblu ci sharru ta'am du ñam bu bon ngeen xam ko du ñam bu bon ñam bu bax la waye ci kën ko yene bu ca lekke barké la ci mom kën ko yene wul nak ha gënul ci mom de ngeen déggé ko nonu waman lam yujib bid'awata faqad asa Allah wa rasuluhu kuñu invité nak ci invitation yi ñu wax te wuyu ji wul kako invité la wax ne koka defna luñuy tuddé moy Yalla ak moy yoonentam bi sallallahu alayhi wasallam ngeen dégg lolu xew dal ke la yek ba bolé la ci yek ko bu wuyu ji ko lu bax la luy rafetal ak mbokko la wa kana abu hurayra radiyallahu anhu yaqul Abu Hurayra dan wax ne sharru ta'ami ta'amul walimati gën ci bon ci ñam moy ñamu xew yi ndax yud'a lahal aghniya'u dañ cey woñu womal ñi wayutrakul fuqara'u ñu bayyi ñu ñak ñi way wa man taraka da'wata ku bayyi nak wote boba ñu la wo ci xew la faqad asa Allah moy na Yalla wa rasuluhu ak yoonentam kon bon nga digge len ko ci lañu wax rek way du bon nga ndax bu bonon alcorane du ko santane wala mané yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko santane te di ci xir ñep ñukoy wuy ji bon nga dal moy lola rek ñi ci tuddu legi ci leral muy hadith bo xamné rawahuma salonako as-salasatu ñetti yeb wali abi dawuda mu ngi netti li wax né man du'iya kuñu wo falam yujib te wuyuwul ca wote ba faqad asa Allah moy na Yalla wa rasuluhu ak yunitam waman dakhala ala ghayr da'watin kuñu ku dugg ci nak ci bir xew la ci luddul ñu woko ca dakhala sariqan ba muy dugg sacc la wa kharaja mukhiran ba muy genn itam kuñu
bagn la wala ku ku neubula lolou moy ki nga xamne dañ ko inviter wala dafa ñew dugg ci xewli rek kep ku ñew dugg ci ci xew taw bay muy dugg wowo ñuko ba muy dugg ab satch la ndax da fay laqato ni satch di laqato ba meuna dugg tok andok nak nit ñi melni ku ñu wo lola tax ñukoy tuddé satch la wa kharaja mukhiran ba muy genn dafa genn melni ko xamne dafa satch ba keuf duguna lek na bi ram fess na mu ngay genn amatul na butu waye dafa melni ku keuf alalu jambur teye ko lool rek lay nuro وجاء رجل يقال له ابو شعيب الى غلام له لحام كني واخ ابو شعيب كنيو ابو شعيب دا فا نييو سي بن خالي بو خامني بي غوسلا موم لا نيي واخ لحام لحام موي جاي كات ياب فقال مو واخ xale ba di bouché ne ko isna ali ta'aman defal ma lek go xamne yak fi khamsatan dana doy lu mat juromi nit fa inni ra'aytu fi wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-ju'a defaral mal ñam lu tollok lu sour juromi nit ndax dal dama gis ci kanamu yonenti bi mandargam ni dal dafa xif mu bëgg ko leyal motax defaral ma ñam mu tollok jurom ndax yeneen dafa tok ak mbolo mbolo ma juromi nit ba jurom ben nit mu gis len gis ci mom mandargam xif motax mu wo len ci ñam ba fa sanna'ati aaman koka defal ko ñam ba suma arsala ila nabi sallallahu alayhi wasallam mu yonne ci yeneent bi fa da'ahu mu wo yeneent bi wajulasa'ahu ak ñamu togol alladhina ma'ahu ñe togon ak mom ci ye ci boba barab di lu mat juromi nit falamma qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba yenent bi joge di dem ci berndel ga ittaba'ahum rajulun ben goor top na len lam yakun ma'ahum hina du'u togulon ak yenent ak jurom yoyé bañ len di wo ci berndel ga way jog nañu di dem rek mu andok ñom falaman taha rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-bab ba yenent bi sallallahu alayhi wasallam yegge ci buntu keuru kako invité bi abo shaibin qala li sahibil mansil waxna borom keur ga borom keuru kiko invité ne ko innahu ittaba'ana rajulun innahu li am kat moy ni ittaba'ana top nañu rajulun ben way bo xamne lam yakun ma'ana nekulon ak ñun hina da'awtana fi ngi ñu doon berndele diñu wo fa in asinta lahu dakhala bu fekke nak may nga ko dana dugg andok ñun ci bir kër gi lo ci déggé boko bayé wul itam amul sañ sañu dugg ci na dem yonam wayé qala muné faqad azinna lahu may nañu ko ndigal fal yadkhul na dugg ci bir kër gi andok ngeen ci invitation bi rawahu salona bi hadith at-tirmidhi wa shaykhani kon batay lu mel nonu bari na muy am kep ku ñuy berndel kala berndel lam yek bané mën na la ko berndelé xeyna moko xam boy job diko demal fexel yobul lu tollok la mëna téral bo défé lu ko upp mën nga ko gatchel kon bo naré def lu ko upp rek laaj ko jamono yi téléphone yi bari na dem ba ci buntu kër ka dako disu lola kenn la won mën na nek waye buy jamono yi bu gisee yombe gisee lak mom wala téléphoné nga téléphoné ko neko kat bu may ñew de dina andak nangam ci nit wala mbolo la bu ne no ngeen yam baxna wala nangam ba nangam ci nit yeksi len boba bu ngeen démé def ngeen lu depp ak sunna hadith la bo xamné rawahu solo nako at-tirmidhi wa shaykhani wali ashabi sunan ngeen deg ci nak benen hadith bo xamne mom mu'jiza mo ca teewon mo ca feñon yenen tangi invité nañ ko jurom lañu won dolli na kenn taguna borom ndax meuna dug wala det ñu nek wa mu doga dug ak ñom
waye invité nañ ko ci mbolo su tuti lol mom mu woluma juné nit ci ngurtu xar ngurtu moy xar mu ndaw mo xamné mboté la ta du xar ma lepp sax waye bir ba rek lañ ko suppal mu wo ci xaré bo xamné mat na juné nit te ñom ñepp lek nañu ba sur lolam mu ajisa la sunguf señ bi len di defal sunguf sa fu mu laalé rek muy gëna bari yenenti bi sallallahu alayhi wasallam lu nek rek jangale nako kon defna li mu'jizatu la waye defna lay itam jangale la wali ashabi sunan ta'amu awwal yawmin haqqun wa ta'amu yawmi thani sunnatun wa ta'amu yawmi thalithi sum'atun wa man sam'a sam'a Allah bihi hadith ngi ashabu sunnah ñoko solo di wax ne ta'amu awwal yawmin ki invité invitation bi mën na am benn bes la mu jeex mën na amit mbolo ma bari na ba xajo wuñ ci fam am man leen fa bengalé mu ne ñi mëna ñew na ñew tay ñi ci dess na ñew ëlëk ñi ci dess na ñew gannaaw ëlëk muy ñetti fan yo xamne yeb day darnel bu fekke barab ba xataay ba la mën na nek wala bu mën na am du sax barab bu xat waye xawaare la pougeure la mu upp bu boba nak lay wax ne bis bu ñak ba ñam wancé tek lepp ñiñ ci berndel war nañ ci dem mën nañ ci lek waye wa ta'amu yawmi thani bisub ñaarel ba nak dem ci batay sunnatun sunna la wa ta'amu yawmi thalith bisub ñettel ba nak neena sum'atun ak deggutu la rek waaje mën na am pougeure wu rek lay def wané ma tollu ni rek pougeure wu la rek takat wa man sam'a kuy deggutulu ci jëfëm sam'a Allah bihi yalla deggutulo ko rek lola rek la ci am kuy jëf jëfal te yalla tax yalla fayante ak yow kuy def nak djublu ci deggutu rek ah yalla fayante ak yow ci ne buñ la déggé la nga djublu won am nga ko buñ la déggulé nak jëf geneen kon kuy def defal te yalla tax wali abi daud wa ahmad abi daud ak ahmad ñu ngi netti batay ni se tamaa da'iyani fa ajib aqrabuhuma baban isa tamaa da'iyani ñaari nit dila invité ñom ñaar ñu dajé wo ndor ci wo la fa ajib aqrabuhuma baban ke la ci gëna jégué buntu kër manam ke la ci gëna jégué di dëkk ndor mu gëna yeyo nga wuy ko